bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ilahi alawalina wal axirin sallallahu taala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di am mbégte mbokk yi di dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ni moom lañ baaxoo ànd ak yéen muy laayante biir ci alquran. jotaay yi weesu noo ngi doon jàngat ak yéen saar wi nga xamante ni mooy suratul asr di saar woo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala dafa waat ci njalbeen gi ci jamono wala ci waxtu takkusaan ci ni nit ñépp ci ak perte lañu nekk ba mu des ñi nga xam ni ñoo gëm yàlla ñi gëm yàlla ba noppi di jëf ay jëf yu baax. jotaayu tey bi mu bëgg a leeral li ci yàlla teg kon wax na ñaar ñi gëm yàlla te jëf-jëf yu baax ñu teg ci wat yàlla teg ci watawaasaw ba noppi ñuy dénkante bil xaq ci dëgg di dénkante dëgg watawaasaw bi sabr te ñu dénkante li nga xamante ni moo di muñ. dénkante dëgg dénkante mooy laaye biir gu ànd ak waare mooy an nasxu al maqruunu bil waqfi waaw mooy nit nga di ko laabire koo boole ak waare loolu mooy nasxu loolu mooy tawaasu yi. dénkante ku nekk day dénk moroom ja li nga xamante ni mooy dëgg waaye bu ko koy dénk da ko koy dénk ci anam gu waare xamal ko ni lii ma lay dénk def ko moo lay jariñ boo ko defee nga taxe fi dunya wal axir boo ko deful torox fi dunya wal axir boo ko defee day tiit ba day nangu li nga xamante ni bii moom nga ko wax bu ko yàlla defalee tawfiq ak ndimbal. kon dénkante dëgg kon nit ki gannaaw boo xamante ni nekk na ku gëm yàlla borom azza wa jalla tey góorgóorlu ci ak mbaax di jëf-jëf yu baax da cay boole di dénkante li nga xamante ni bii moo di dëgg. dëgg nag mooy wéetal yàlla ci ak jaam bañ ko bokkaale kenn. yàlla nee na dalika bi anna allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. dëgg mooy jaamu yàlla ndax yàlla mooy dëgg. yàlla bokk na ci ay turam mooy alxaqu. yàlla mooy dëgg moom mooy ki nga xamante ni moom rek lañuy jaamu ga doon dëgg jaamu ga doon ak mbaax di jur ak taxe ñàkk gaa def di jur ak taxeeti. jaamu yàlla wéetal ko ci jaam loolu mooy dëgg ki yàlla bëgg kenn ku ne na ca. alquran day gindee jëme ci dëgg yahdi ilal xaqi te mooy wéetal yàlla ci jaamu ak topp ko ak di ko sant. alquran ji dëgg la te ci dëgg itam la wàcce wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal loolu la yàlla jalla wa ala wax. kon dëgg boobu nga xam ne mooy dëggu yàlla gi dëgg yi nga xam ni moom la alquran di jàngaleek leeral ak di ci woote ak di xëcc nit ñi jëme leen ca moom loolu mooy na jaam ñi wéetal yàlla seen borom bañ ko bokkale kenn nañ ko jaamu bañ koo moy nañ ko topp bañ a juyoog moom waaye itam nañ topp ndaw li nga xamante ni moom la yónni. kon loolu dëgg googu jaam bi da see nekk ba noppi di ko dénkante di ko dénk ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokki jullitam. kon dénkante dëgg kon dëgg mooy yàlla jalla wa ala dénkante yàlla ku ne di dénk moroomam ni ko na wattu yàlla na sàmm yàlla na sàmm ndigal yàlla yi na jaamu yàlla na ragal yàlla. dénk ko dëgg mooy dénk ko na wéetal yàlla boromam jalla wa ala bañ ko bokkaale kenn. dénkante dëgg mooy nga dénk ko mu topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te maytoo juyoog moom. dénk ko dëgg mooy nga dénk ko muy jaamu yàlla te bañ koo moy. dénk ko mooy dëgg mooy nga dénk ko mu sant yàlla te bañ koo weddi bañ a weddi ay xéewala. kon zalika kon dénkante dëgg mi ngokk lépp loo xamante ni lu baax la aw yiw la ne ca ba noppi di ko dénkante waxul rek
nga di ko dénk nit ñi te yow defoo ko waaye danga cay nekk ba noppi di ko dénk ñi nga xamante ni bii ñoo di say mbokki jullit ndax sa yéene mooy nga ànd ak ñoom def li nga xamante ni bii moom moo di texe kon dénkante dëgg watawaasaw bil xaq yàlla teg ci watawaasaw ak ñuy dénkante bi sobri ci muñ dénkante muñ maanaam dañuy muñ ba noppi ku ne di dénk moroomam na muñ ndax muñ dafa bokk ci li nga xam ni moom la jaam bi di dimbalikoo mu koy dimbali ci lu baree bari yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu stainu bi sabri wa salah yéen nit ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla seen borom na nga dimbalikoo li nga xamante ni bii moo di muñ ak julli waxaat feneen wastainu bi sabri wa salah wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin kon muñ gi mën ta ñàkk muñ ci li nga xamante ni mooy li yàlla digle ba def ko muñ ci lim tere ba bàyyi ko muñ ci ay dogal ba muñ ko ak sàkku tuyaaba yàlla jàll wax dogal yi nga xamante ne nekk dogal yu metti kon muñ ci li nga xamante ni mooy fekk jaam bi ci li muy def ndax jaamu yàlla gi laaj na muñ tere yàlla yi itam laaj na muñ ndax nga mën koo bàyyi ndigali yàlla yi tamit laaj na muñ ndax da nga mën koo defee ni ko yàlla bëggee waaye itam dogal yàlla yi nga xamante ni day nekk yu metti ci doomu aadama te lépp di njariñ ci moom muñ ko rek mooy li ko war te itam mooy li ci baax kon mu war koo def waaye itam di war di dénk ay mbokkam waxtu nekk saa su nekk ci ñuy muñ kon mbokk yi bu ngeen xoolee ñeenti mbir yi nga xam ni moom la yàlla jële wax la tudd fii ni mooy tax a mucc ci perte fi dunya wala axira mooy lan mooy gëm yàlla gëm te gëm googu day ànd ak li nga xamante ni bii moo di xam-xam gëm gi ca xam-xam lay tege kon diine ji li ci jiitu mooy nga jàng sa diine ba xam ko xam lu sa diine loolu mooy tàmbalikaayu texe tàmbalikaayu mucc képp koo xam ni ma ngay jéem a xam lu diineem kooku ma ngay jéem a mucc ndax li lay muccal du looy làmbatu wala looy gént waaye lu tegu ci xam-xam bu leer la muy li yàlla jël wax la rëdd wàccee ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko jotale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko neewoon na ku jaar yoon xam-xam rek kooku yàlla ubbi na ko buntu àjjana kooku yàlla dana ko yombalal li nga xamante ni bii mooy yoonu àjjana man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna xam-xam mooy tàmbalikaay yu texe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin ku yàlla nam ci moom aw yiw daf koy déggloo li nga xamante ni bii mooy diine ji kon tàmbalikaay ak mbaax mooy xam-xam gëm yàlla kat ci xam-xam lay tege faalam annahu laa ilaha illa allah kon illa alladina amanu dañ cee déggee sàkku xam-xam te la ci jiitu mooy xam sa borom xam ay àqam te fas yéene ko jox bu mat sëkk ca nam ware ndax loolu mooy lay musal te àq yàlla kat mooy lan mooy nga wéetal ko ci ak jaamu bañ ko bokkaale kenn bañ ko bokkaale dara loolu mooy àq yàlla ci ay jaamu waaye itam bu xam-xam bi jàllee ak gëm yàlla googu maam gëm yàlla gi war a tegu ci xam-xam bu jàllee nga teg ca lan nga jëfe xam-xam bi mooy wa amilu solihaat xam-xam boobu nga di ko jëfe ko nag la cay ay ndigal yoo war a def nga def ko la cay ay tere nga war koo bàyyi kon xam-xam bi ngay jàng muy tàmbali mbaax ba jural la gëm yàlla bu rafet te wér xam-xam boobu danga koy jëfe ndax xam-xam lay njëriñam mooy jëfe gi mooy wa amilu solihaat kon al ilmu nga teg ca al amal bu loolu jàllee nga tasaare xam-xam bi nga xamante ni bii moom nga am ba di ko jëfe bu ca yam waaye danga koy tasaare ko ci nit ñi tàmbalee ko ci këla gën a jege ba fa nga mën a yam xam-xam bi nga am mu néew mu bari nga jottali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu digle nee na ballighu anni walaw aaya na ngeen ma jottali li ma yàlla yónni donte sax benn aaya la loolu bu leen ko xeeb li nga jàng muy lu wér tegu ci alquran sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk lu wér leer nañ ñi wala bul yem ci xam naa ko maa ngi koy jëfe waaye na nga koy jottali nit ñi sa kem kàttan tàmbalee ci fi la gën a jege ba fa nga mën a yem kon wa tawaasoo bil xaq loolu moo ko fi indi mooy tasaare ak mbaax tasaare aw yiw ci nit ñi bañ jot ci ndax ab jullit day dafa war a nekk ku am yitte ju kawe te mooy yitte yi
mucc moom ci boppam waaye itam fexe itam ay mbokk ci itam mucc te loolu yaa ko mën a jaare ci laabéere leen ci waar leen ci jàngal leen xamal leen li nga xamante ni bii mooy dëgg gi nga xamante ni ci lañ war a nekk moo tax watawaasaw bil xaq. kon jàll nga ñetti ba njàngum diine ji xam gi te moo jur gëm yàlla bu rafet gi te wér xam fi nga teg sa tànk waaye tam nga teg ca jéego ñaareel te mooy jëfe li nga xam ñetteel ba mooy nga tasaare li nga xam ñeenteel ba nag mooy li la ci baaxoo fekk ci xeeti mettit ak i jafe-jafe nga muñ ko ndax diine kët yooyu yëpp dafa laaj muñ diine jàng ko laaj na muñ jëfe ko laaj na muñ tasaare ko laaj na muñ moo tax muñ bokk ci melokaani jullit bokk ci jikko jullit bi nga xamante ni du tàggoog ma benn yoon. kon mbokk yi ci tënk saar waa ngoog doon saar wu tënku te leeral li nga xamante ni bii itam mooy li ma ta leeral texe ak yoon wa jaam bi jaar ba am ko waaye itam la nga xamante ni bii moo ko koy xañ. kon perte ki ciy mucc mooy kan mooy ki gëm yàlla ak mboolem li mu làmbul moom gëm yàlla ak ponk yaag ya koy matal ak ya koy wéral ak yépp nga boole ko ci al iman gëm yàlla rek jëf-jëf yu baax. kon ab jullit day farlu ci ay jëf-jëf yu baax ndax yàlla bi muy wax ki mucc daa wax ni mooy kiy jëf-jëf yu baax ki gëm ba noppi di jëf-jëf yu baax. kon jëf yu baax ab jullit du ci sàggan jëf yu baax ab jullit da caa war a farlu di ko njëkkante sax nag ndax njëkkante gi sax mooy li yàlla jël wax daa digle lu baax. kon bu la ci kenn man yow mi nga xamante ne ab jullit nga lu baax na dafa bari te yaatu nga xool da nga ca mën nga da ca farlu da ca góorgóorlu fexe kenn du la ca man wa amilu saalihaat jëf-jëf yu baax. kon saar yi dafa soññee nit ki di farlu ci lu baax te di ko bareel ndax xamoo yàlla jël lay nangu ci xeeti yu baax yi ngay def waaye dénkante dëgg itam sa kem kàttan na nga dénkante dëgg nag bokk na ci mooy ngay tasaare xam-xam wala ngay jàppale ña koy tasaare ba xam-xam nga mën a tasaaroo mën a jàll ci nit ñi nga xamante ni bii ci ñoom la jëm. kon dimbali ñay jàngale ba seenum jàngale tasaaroo wala sax ñu mën koo def loolu lépp daa bokk ci li nga xamante ni bii mooy participer ci watawaasaw bil xaq. watawaasaw bil xaq mooy que dénkante dëgg watawaasaw bi sabri te mooy dénkante muñ. ab jullit jikkoom ji wër tàngale ko moom benn yoon mooy muñ bu baax a baax ndax li nga xamante ni bii mooy liggéey bi la yàlla sant day liggéey bu laaj muñ ndax am na yu taxaw ngir bëgg la koo bàyyiloo wala bëgg la cee gàllankoor bu ko defee da ngay muñ mooy tax nga mën koo def. waaye itam yi nga xamante ni bii moo la war di xeeti yëf yoo xamante ni ay xeeti mooy yàlla la muñ mooy tax nga mën koo bàyyi. waaye itam ay dogal yàlla yi nga xamante ni itam dafa nekk yu metti ci ab jaam bi ko war a muñ ndax loolu mooy li nga xamante ni bii mooy la ko ja war. kon ci tënk mbokk yi saar waa ngoog nu am ci ñetti jataay ba ñeent waaye doyut waaye nag ndax li ci nekk ci ay bind ki jàngale mëne su ko wax ak jeex. kon loolu mën nañ koo doyloo te jàll ci jotaay bi ci des ci weneen saar yi incha allahu taala day ñaan yàlla suñu borom mu defal nu ak mu jëriñ nu ci lii nu fi jàng te defal nu tawfiq ak ndimbal te jéggal nu te jubal nu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.